bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim sayidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila alyawmi alazim. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nuyoob lislaam bii nga xam ne li ci nekk mooy jàmm, mooy yërmande yàlla, mooy barke, te lépp jugee ci yàlla subhanahu wa taala. yàlla na yàlla defal ñu ko te defal ko bépp jullit. barkeb alquranul karim. borom bi ci alquranul karim dafa wax ju mat di settantal. yàlla daa wax aw nit, tuddul ay tur ne diw ak diw ak diw, waaye ay melokaan la joxe ne ñi mel nii alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuun. waaw ñi xanaa dañoo yaakaarul ne ñoom danañ dekk? xanaa dañoo gëmul ne buñ dee daañ leen dekkal ak la topp ci gannaaw dekkal yépp? pang leen, taxawal leen ci kanam borom bi ala ruusil ashhaad, xisaab leen ba buñ amee texe dugg aljanna këru xéewal ya, wala bu texe di notee ñu dem ca këru safaan ga, wal iyaadu billah. mu mel ni ñu bari ci jullit ñi, rawat na ci sunu réew mi, dëgg-dëgg gëmuñu ne daañ dekki ñu xisaab leen, jaarala leen ci jaaruwaayu yowmal xiyaam ba ba ñuy dugg ci seen kër gu mujj. ndeysaan da ngay dégg léeg-léeg nit faatu, jébbal nañ ko boromam, ñu ne ma nga ca këram gu mujj. déedéet, foofu du kër gu mujj. moo tax dee kenn sikk sàkkul ko, ñëpp a ngi koy dund, ñëpp a ngi gis di dégg. bët bu set ñu gis, bët bu set ñu dégg ku faatu. waaye ñu baree bari nag jàpp nañ ne foofu la lépp doxee tàbbi géej. nit ki faatu na, jeex na. yi ñuy wax ci bàmmeel ak la ca gannaaw bàmmeel, ñu bëree bëri amuñ ci yaqiin. imma dañuy sikk sàkk, wala gëmuñu, wala nañu gëmee njuumte la baaxul. ñu bëree bëri seen biir bàmmeel ak seen yowmal xiyaam moom programme nañ ko seen xel nam leen neexee, jàpp ne noonu lay demee muy lu yomb. kon li leen yitteel rek mooy àdduna. la ca gannaaw nag moom seen yoon nekkut yi. mbokk yi, mbir yi du demee noonu. mbir yi ni ko borom bi waxee lay demee, waaye du ni nga ko bëggee yow, du ni nga ko xalaatee. ni ko borom bi subhanahu wa taala jàngalee rek lay demee. moo tax ku yebu góorgóorlu de, ku yebu góorgóorlu. jalgati xàqi doomu aadama rawat na ci réew mi. mbokk yi, takk der yi ñi nga xam ne dañ leen a tàggat ci xeex, ci rayante, jox leen ngànnaay ñu sañ koo yar ngir sàmm kaaraangeeg nit ñi, ngir dal ak jàmm am ci dëkk bi, am ci réew mi. waaye ñu baree bari ci ñoom ndeysaan, booy xool ni ñuy jëflante ak nit ñi da nga xalaat, waaw ndax ñi gëm nañ ne daañ leen dekkal, xisaab leen. ñaata takk der ngay romb ci kaw yoon nañuy jëflanteeg dawalkati oto yi, dëgg-dëgg muy lu doy waar. waaye loolu sax taxu ñoo jóg tey li ñu tax a jóg rek mooy jalgati gi ak tooñ gi. moo tax alquran téere bu bàyyiwul dara la. xam nga bi yàlla ne waylun lil mutaffifin, boroom xam-xam yi dañ koy firi. li ko tax a wàcc mooy jaaykat bi, commerçant bi, jaaykat bu mu mën a doon boo xam ne njaay ma tegu ko ci yoon, saa buy natt lu jëm si ci moom day ëpp, buy natt lu jugee ci moom dem ci jëndkat ba day manqué. alladina ida ktaaluu ala annaasi yastawfuun wa ida kaaluuhumu aw wazanuuhum yuxsiruun. bu ñuy nattal nit ñi natt ngir lu bàyyeekoo ci nit ki jëm si ci yow, nga xam ne yow yaay jënd, kon yastawfuun bu dee 100 la war a doon ci sa baskil, ci sa peesewukaay da nga ci def say pexe ak tappale ba
faw mu mat 110 wala 120 wala 105 wala 101 ak loo ca tegal da nga ca tegal dara waaye nag bu dee yaay natt ngir jox nit ki boo waree joxe 180 nangam ngay joxe loolu lu yaatu la te musiba la waaye ndax aaya bi loolu rek lay wax wallahi déedéet xoolal kii ñu tàggat jox ko ngànnaay mu doon takk der ak xeetu takk der bu mu mën a doon nag nay ab gendarmerie nay policier nay ab militaire nay ab douane waaye ñu bëree bëri ci ñooñu dajee bëri ñoo xam ne bu ñuy jëflanteeg askan wi bokkul ak ñoom ida taalu ala nnaasi yastawfuun maanaam yow nit ki yaa xam da ngaa soxlawoo ay kayit ca seen bureau ya yaa xam da ngaa dajeeg ñoom ci mbedd wala ci aw yoon wala jëflante gu ngeen mën a séq la nga leen war a jox ci warma ak wàccuwaay da nga leen koy jox ba mu ëpp tur yéen gën a fonk moom nga leen di wooye am yar ak teggin warma ju ëpp sax ja nga leen waroon a jox kon ida taalu ala naasi yastawfuun boo ko deful ñu toroxal la wala boo ko defee ba noppi it du tax ñoom ñu jox la sa xàq xam ne nit la ñuy waxal nit la ñuy jëflanteel kon wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun ku ñuy waxal ñaare sañ nañ laa gëdd yuuxu la ñenn ñi dañuy saaga ñenn ñi dañuy sax pes wala ñu dóor jàpp nit koo xam ne sàccul deful lu aay lu dul réeroo ngeen ci wax wala gis nga ci moom melokaan wala neexul wala nam tontoo nam waxee yow neexut la nga saaga ko tudd ay waajuram ndaw tooñ gu rëy loolu mooy wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsirun ku ñuy jëflante rek dañ got saaq kuñ jëflanteel demal seen bureau bëgg yenn kayit di sax di laaj wala nangam ñu gëdd la tontu yu ñagas tuutal la wàññi la xeeb la rawatina yow mi gis ne kii nii mu doxee du ni daa juum nga bëgg koo jubbanti mu won la ne man maay takk der duma sax wax ak yow bu dee ab dawalkat nga ay këyit la nangu say këyit teg la jafe-jafe wa illaa mu jàpp la yóbbu la ci seen barab ya teg la ay fitna ki jafe-jafe léegi koo xam ne yow saa booy jëflanteeg nit li ngay xaar ci moom mooy na la jox xaq na la jox warma na la wan yar ak teggin boo xam ne ëpp na jaaduwul yow nag jalgati rek salfaañe rek maasale nappaaje rek lii daal mooy sama jëflanteeg nit ñi ngir lan man maay takk der man maa am sañ-sañu yor gànnaay man lañ jàngal nu ñuy xeexe te yàlla xam na ne ñii ngay jëflanteel am na ci ñoo xam ne bu dee xeex rek wallahi jàng nañ ko mën naa am sax nu raw nii nga ko jàngee yow li tax nga sañ benn jëflante bi sa digg ak ñoom xam nga ko waaye bu doon yéen ñaar rek mbir yi du doxee nii du demee nii Sénégal yu baree ngi loru ñi ngi gotti seen xaq léeg-léeg tuuma dal ci kaw nit ndax dëgg la ak du dëgg moo dafa deful ñu ne dañ koy enquête wala ña ngi koy laaj ànd ak lu mu wax ay saaga cay topp ay gëdd ay wax yu ñagas jëflante goo xam ne daal xayawaan bu dul nit sax day jëflanteeg moom noonu jaaduwul woon rawat na nit di doomu réew mi kon loolu moo taxoon borom bi subhanahu wa taala di wax ne alaa yazunnu ulaika annahum mabuusun ñii def lii nañu xam ne bési ngi ñëw waxuma danañ dee de ndax loolu ñëpp xam nañ ko waaye bési ngi ñëw danañ leen dekkal danañ leen taxawal danañ leen laaj danañ tontu jalgati guñ jalgati woon xàq ak warmaay doomu aadama danañ ko layoo ak moom te foofa jéggale amu fa de joxe ak neexal amu fa de foofa lépp ci dëgg lay jaar guddi gi njëkk ci bàmmeel Sëriñ Sàmbay rahmatullahi alayhi wax na kooku dul xalaat lu la neex defal lu la neex yàgg yéex sa bés ngi ñëw nga dajeeg yàlla sa borom
jaamam yii nga doon noggatu, jaamam yii nga doon tooñ di jalgati seen xàq guddeeg bëccëg, sa bés a ngi ñëw. loolu nag ñëpp xam nañ ne du takk der yëpp ñoo mel nii. am na ci ñu jub, ñu jullite, ñu baax, ñu am yërmande, ñu am worma, am yar, am teggin, xam seen liggéey di ko def na mu waree. du ñu tooñ, bëri jàmm, di maslaxa ak nit ñi. loolu ñi mel noonu ñoo war a bari ci takk der yi, ñoo war a bari ci liggéeykat yi, rawat na képp koo xam ne sa liggéey mooy da ngay jonjonteeg ay nit, da ngay jëflanteeg ay nit. maa ngi wax takk der yi waaye yemul ci ñoom, ku ne xam na ne jëflante yi moom ngay fekk ci hôpital yi, moom ngay fekk ci bureau yu baree bari, ci ministère yi, foofu dem rek fekk borom mu di la wan ne man maay nangam fii, wala maa xam nangam, wala maay fonctionnaire nangam. yow nag benn waay nga rek. jëflante gi daal la ko waralal yëpp mooy yow daal da nga neexal, da nga maslaha, da nga nooy, nangu yenu tegoo loo xam ne jaadul, waruñ la ko woon a teg. moom nag na ko neex lay wax ak yow, na ko neex lay jëflante ak yow. loolu musiba mu rëy la moo xam ne képp ku ciy dund, bés a ngi ñëw nga dajeeg ki ëpp doole ñëpp. borom bi subhanahu wa taala dana rëq sa ndigg, dana la duma, foo yooxoo te kenn du la dégg, foo soxlaa wallu kenn du la wallu. nit ki li ngay tooñ sa digganteeg sa borom, jéggalu ko yàlla mu jéggalu ko yomb na lool, waaye jalgati xàq jaami yàlla yii mbugal rek. léeg-léeg yenn tooñ yi, yenn jalgati yegg sax yàlla gaawee say mbir, rëq sa ndigg ca nam gën a gaawee. mbokk yi lii yemul ci takk der yeeg, fonctionnaire yeeg, yenn liggéeykat yi, waaye da nga ko fekk sax ndeysaan ci kër sëriñ si, ay bëkki néeg yu doy waar yoo xam ne gan ñëw na, nit ñëw na, sëriñ bi la soxla, mën naa am mbubam rafetul, poosam diisul, nañuy xamadee, nañuy ñàkkee yar, ñàkk teggiin ca jëflante ga ak ca tëj bunt ya, téye ko bañ koo bàyyi mu jàll, di segg di ñeneen ñoom di leen jàllale, di ko doyadal, di ko toroxal, di ko boox ca bunt ya, lu ne di xew ci anam googu. loolu lu ñaaw la, loo xam ne ñi koy def nañu ragal yàlla seen borom, xam ne loolu du jom, du ak njub. nit ku am jom doo nekk ci buntub jàmbur def ko ngànnaay di ko xeexe, bëgg cee tabax sa àdduna, di ca toroxal ay nit, di ca tooñ ay nit. mbokk yi lu doy waar la. képp koo xam ne yaa ngi ci liggéey di doxee sa liggéey nii, te ci anam gii ngay doxee dara baaxut ci, dara jubut ci, li ngay am ci nga koy jëlee, ci ngay fàggoo la ngay am, maanaam ci anam gu xaram gi yaa ngi ciy dund, di ci dundal sa njaboot. yaa ngi nax sa bopp de. nañu xoolaat mbir yi, nañu xoolaat doxin yi, te xam ne tooñ baaxul. jalgati xaq doomu aadama yi, ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluuhum aw wazanuuhum yuxsiruun. mbokk yi yemul ci bëkk néegeeg ñooñu ñu wax, waaye dem na ba ci ñu ñuy tuddee ay sëriñ, te ñoom xam nañ ne doonuñu ay sëriñ ndax matuñ ko. ab sëriñ dafa am ay melokaan, dafa am lu taxoon ñu naan kii ab sëriñ la, am lu tax ñu naan kii ab taalibi la. ana ñaata la aw nit topp tey mu wóor leen ne ñoom jegewu ñoo doon ab sëriñ, waaye ànd ak ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun, fekk nañ ay nit yu jàngul, yeewuwuñ, ràññeewuñ, ñu waroon leen a dimbale, jàngal leen, yee leen ba ñu xàmmee, duñ ko def. dañuy profitoo ci réerug way réer yi, ñàkk xamug way ñàkk xam yi la ñuy profitoo ñoom di tabax seen àdduna, di dund ci kaw réerug way réer yi, dofug way dof yi, loolu ci la ñuy dund. ida ktaalu ala nnaasi yastawfuun wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. te nit ki di ko noggatu, di fo ci ay am xelam, ci ay xuraafaata ki caaxaan, ay tappale yu teguwul fenn,
muy yaakaar ci yow loo xam ne wóor na la nekkul fi yow di daw ci gannaaw loo xam ne ba àddunay tukki du ci mas a jot ndax faaqidu shay laa yu'ti tane woo ko fa borom bi subhanahu wa taala mënoo koo womat ci aw yoon mënoo koo jaarale ci yoonu njub ndax gumba ga ni moom wala sax mën naa moom wala tane xëy na am na nu sam xel mel am nu xelam mel nga istiqlaal loolu di dund ci réeram gi ak ñàkk xamam gi loolu jalgati la waaye mi ngi bokk ci tatfiif gi borom bi doon tëkkoo ci alquran waylun lil mutaffifin nii tappale di mësal toskare mbugal ñeel na leen ñooñu mooy ñan mooy ñi nga xam ne saa bu ñuy jëflanteeg nit ak jëflante ga loo ko mën a lal ak nu mën a tudd dañuy jël ci nit ki lu ëpp ida taalu ala naasi yastawfuun buñ waree joxe nag ñoom duñ joxe lu mat wa ida kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun waaw alaa yadunnu ulaika annahum mabuusuun li yawmin azim xanaa ñii dañoo gëmul ne bési ngi ñëw ñu dekkal leen xanaa dañoo gëmul ne bés bu rëy bés bu màgg ngi seen kanam bés boo xam ne yawma yaqumu naasu li rabbil alamin borom mi ndefi subhanahu wa taala képp moo fay atte bu jub atte bu maandu atte bu àndul ak daraay lëndëm wax naa la yàlla subhanahu wa taala bu dee moom nga tooñ bàkkaar bi sa digganteeg moom rek la ku baax la kuy jéggale la ku bari yërmande la foo ko tuubalee mu jéggal la xaq jii ngay tooñ ay jaamam nag moo xam dangaa liggéey ci seen xel di leen noggutu tey yëguñ sax ne yaa ngi leen di noggutu wala xam nañ waaye seenu néew doole wala ñàkk jubug doxinu mbir yi moo tax nga jaay leen doole jaay leen sañ-sañ tooñ yooyu xàq yooyu yàlla da koy xisaab loo ci ameel nit da nga ko fay ba mat jéggale amut fa rishwa amu fa maslaxa amu fa lépp ci yoon lay jaar kon mbokk yi nañu ragal yàlla te xam ne dund gi lu gàtt la nañu jubal mbir yi teg ko ci yoon te wattandiku yenn tooñ yi jaaduwul te ëpp na bari na wasalaamu aleykum wa rahmatullah